asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax seen mbokk seen taalibe Serigne Cheikh Walo borom Walo TV bu ñu gisee lii nag mooy maanaam liñ may fan yi liñ may woo ci appel di ma laaj daa nga ñu dugal ñu vidéo ak ñu bëgg a sëkkatal ci wàllum football bi sonal ñu si lool te ñu jàpp xat daanaka vidéo yi sax dimbali nit ñi te bañ a dagg li nga xam ne li ñu am looloo ñu ko may duñ ko bàyyi moo tax ñu koy continuer waaye dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamee ne si ne mooy mbirum tëj camp bii ñu leen di dugalal te xam ne képp ko def bu soobee suñu borom moom doo encaissé ci incha allah taala moom lépp tëj camp bu yéeme lañ leen di dugal nii ndax dañu see sonal lool te équipe yi ñu yor dañoo bari lool donte yàlla ñu ngi suturaal bu baax a baax waaye mënuñoo ñaanal ñëpp mënu nekk kon nag am na si yoo xam ne leen koy jox ngeen am ko leen ko bindal leen ko wala ngeen mën ko def ko li leen indil nag mi ngi nii bismillahi bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi jégalu téléphone bi ma xawoon a wadd ndax boo leen gisee ni leen joxe affaire yi sax léegi daanaka wax ji du bari dañ ñëw rek dox nañ leen di indil loolu may firndeel ne wax dëgg yàlla jot ki amuñu ko moom wax dëgg yàlla jox naa leen bay nii aydihim maanaam bayna aydihim sadda wa min xalfihim sadda أحصيناه فهم لا يبصرون لا يبصرون wax dëgg yàlla fii sax dama tey léegi nag atim baa ngi léegi nii lay duggee mooy def 1 2 3 4 5 6 7 8 léegi yi ma ubbi yëpp saddaa gi daal gi dañ ci dugal sa turu adversaire ndey nga dugal ci turu adversaire saal bi nga dugal ci turu adversaire dëgg bi nga dugal ci sa turu adversaire seen tur ñoom
boo dugalee pare nga tëj ko jox góol mu owi ko dër bu ñuul dër béy wu ñuul takk ko ci loxom bu leen neexee lu jot loxom wala ci ndigam incha allah taala bu ko defee feeg mi ngi taxaw ci camp yi bu soobee suñu borom du jël bi ñu ngi leen di jégalu bu baax ci vidéo yi ngeen di yéex a gis ak yëpp seen ñaanal nangu ñu ne yéen ndax wax dëgg yàlla lii bu ñu amee yëpp ci yéen la yéen ñu topp di partage di siiwal kon nag dañuy li ngeen bëgg la ñuy continuer incha allah taala jërë ngeen def